mbokki xarit yi bon dama ñëw rapidement rek def benn vidéo ginnaaw bi ma gisee ni Oustaz Matar Sarr nga xam ne ñoo bokk ñun ñëpp ànd sàmm jikko yi jot na benn plainte boo xam ni dafa jóge ci Wally Seck bon may wax ni comme ni mu ko waxee moom Oustaz Matar mbégte mu rëy la pour ñun ñëpp ndaxte jàpp naa ni Wally bu osé def plainte boobu ça veut dire que am na ñu nekk ci ginnaaw jàpp naa nag léegi lépp dina leer comme 11 août la incha allah dina nekk bis bu rëy boo xam ni ñëpp dañ ko waajal incha allah ànd sàmm jikko yi def mobilisation bu mucc ayib dajale ñi nga xam ni gëm nañ ni dañu war a taxaw xeex valeurs yi te ñu koy def nag ci turu xalif généraux Sénégal yépp di ko def ci turu kilifa diine yépp di ko def ci turu chef religieux et coutumier yi parce que réew mi nag dafa am yoo xam moom kenn mënu fee xoqatal kenn ba jaay fi kenn doole pour ñu bàyyi la nga def li la neex kenn lañ fi dul may mu promouvoir homosexualité fii ci dëkk bi te comme ni ko Oustaz Matar waxee preuve yaa ngi fi parce que li nga wax lu leer la da nga ko wax ci turu ànd sàmm jikko yi comme ñun ñëpp nañ koy waxe fii góor jigéen bu fi taxaw di fesal sa ngóor jigéen ci mbedd yi danañ tàllal sa nuunar loolu ñu wax duñ ci dellu ginnaaw ku fi taxaw tamit di def say concert ñu fay fóonante ñaari góor di fa fóonante wala yu mel ne noonu ngay jël ay t-shirtu LGBT di ko sol ak di jël drapeau LGBT di ko fesal kooku dinañ taxaw dénoncer ko avec la dernière énergie et qu'on le veuille ou non cet artiste là loolu la fi def maintenant nag bu fekkente ne day jéem a xoxatal nit ñi mais dina leer de toute façon on restera ferme au nom de tous les Sénégalais épris de justice et de valeur. Maintenant vraiment moi je suis très content de la situation di wax Oustaz Matar que comme ni mu ko jàngate ndam lu rëy la ci moom man su ma sañoon mu doon man léegi nag ñun ñëpp dañ leen taxawaay biñ ci war a am dajale kuréel yi sàmm jikko yi les 50 et quelques associations ñu taxaw teem ànd ak kilifa yi nga xam ne li ñuy def ni ci seen tur lañ koy def comme ni nga ko waxee di am ndam nag incha allah parce que bu ànd ak yàlla subhanahu wa taala ndam rek ngay mën a am incha allah jaajëf maa ngi nuyu ñëpp les camarades de ànd sàmm jikko yi